bisimilah salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar di amaat mbégte bu baax a baax di leen wax ne jóge nañ si sëñ Ibou Seyni Laye nga xamante ni àdduna wërngal këpp ñoo boole àndandoo tuddee ko anniversaire ndax lan baax gi mu baax ak yaatu gi mu baax yaatu ba tax na fa lañ jógee am mbégte bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp si internet bi ñi ngi bigal baax ñi nga wax ñi ngi Cambérène 1 appelu jàmmalaay bi di amaat mbégte bu baax a baax di leen wax ne tey nag boo gisee suñu laxasaay bi noir et blanc bi li ko waral mooy Cambérène gi nekk waa noir bi moom ñu def suñu yëf rek nga xam ne ku ñu sàjjil fii mooy Aliou sama jëwriñ sama xarit nga xamante ni mi ngi nekk ba Grand Médine moo ma sàjjal fii dama demal Cambérène Aliou ku ko bëgg a jot nag tey numéro bi ngeen baal ma ko mais beneen yoon dinaa joxe numéro téléphone Aliou Thiam mi ngi Grand Médine moo ma sàjjal fii nii boo demee Grand Médine si pharmacie Muntazam boo fa demee rek Aliou moom borom baax la tarkal la macha allah di wax xam ne bëgg nañ lool waa ñi nga xamante ni yéen a ngi doon topp kontaan nañ ñi ngi woon Cambérène suba ñi ngi Yoff am nañ mbégte ak kontaan dinañ wax ba suba incha allah jaa ngeen jëf.